الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp fu ngeen mënta nekk di ñaanal kenn ku nekk ci yéen jàmm ak xéewal ak sutura ak wér ak wérle di leen wax naan assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mooy nuyu waa aljanna ca biir aljanna di leen ñaanal yéen ñëpp yal na yàlla def ñu ñun ñëpp ñu bokk ca ñi yàlla dugal aljanna bés penc bi xayri xisaabin wala iqaabin wala saabiqin adab. waa ñu dellu ba léegi suñu mooy dars bi nga xamante ni moom la ñu jagleeloon mooy tous les mercredis mu aju ci li nga xam ne moom mooy al azkar, aju ci li nga xamante ne moom mooy addu'a, mooy li aju ci mooy ñaan yi ak zikr yi nga xamante ni jullit bi war na ko def te ak importance yu ci nekk. mbokk yi ci yàlla, borom bi subhanahu wa taala day wax ci alxuraan te ñun ñu koy répété minimum 17 fois par jour. mooy suñu julli suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee ñu koy répété 17 fois naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. yàlla yow rek la ñuy jaamu waaye yow rek ci yow rek la ñuy sukkandiku, ci yow rek la ñuy dellu. kon bu ñu delloo ci aaya boobu noonu nga xam ne ba boroom xam-xam yu bari sax wax ci ba Ibnul Qayyim al Jawziya rahmatullah alayhi bind ci téere bu macha allah, téere bu doy waar sax, muy madaariju saalikiin, nga xamante ni téere la boo xamante ni bu rëy la, nga xam ne boo ci delloo mu ciy wax lu am solo mooy ci nit ki nu mu war a jaamoo yàlla waaye nu mu war a wóoloo borom bi subhanahu wa taala. moo tax kii nga xamante ne day def zikr, day ñaan borom bi subhanahu wa taala, naam mooy zikr yi nga xamante ni nag yu ñuy waxtaane mooy yi nga xam ne alquran moom moo ñu ko jàngal, yàlla jàngal ñu ko wax ko ci alquran, ak yi nga xamante ni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko jàngal, mu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sunnaam, ñëw ci ay xadiisam. te sahabatul kiram radiallahu anhum ñi nga xam ne ñoom ñoo doon élève yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla tagg leen ci biir alquran. soo delloo ca suratu tawba wala nga dellu ca surat fath wala yeneen surat, yàlla di fa tagg sahaaba yi ridwanullah alayhim, ndax mooy nu ñu déggaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal nuñ doon dundee li nga xam moom mooy sunnaam, waaye nuñ doon fàttali ko borom subhanahu wa taala. mbokk yi, donc zikr dafa am solo ci dundu nit, mooy di fàttaliku borom bi subhanahu wa taala, waaye di fàttaliku ni moom ci boppam moom nit la, néew doole lool, mu am fu mu tàmmale waaye day am fu muy yem. fàttaliku ni force ak puissance amul du jóge fenn lu dul ci borom bi subhanahu wa taala, muy sensu la hawla wala quwwata illa billah, muy sens hasbunallah wa ni'mal wakil. moom moo tax jullit bi donc bu xamee ni force ak puissance, xam ni ci kaw suuf amul lenn loo xamante ni lu fi bouger la, lu fi yëngatu la, lu fi am la lu dul dafa nekk ci coobare borom bi subhanahu wa taala, lu dul dafa nekk ci xam-xamu borom bi subhanahu wa taala. kon kooku jaaduwul ci moom muy dund nara fàtte borom bi subhanahu wa taala, bal faw muy fàttaliku yàlla, faw chaque fois muy fàttaliku mooy màggaayu yàlla, fàttaliku li nga xam moom mooy tuutiwaay moom nu mu tuutee. donc loolu daf koy gën a joxaat force, waaye gën koo renforcer waat mooy ci cheminement wam, mooy ci kaw suuf, waaye daf koy gën a dimbali ba mu mën a tegu ci yoonu aljanna. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñaan yi mu doon ñaan borom subhanahu wa taala, naan kan yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma lay fàttaliku saa su ne, mooy may zikr, ma lay zikar saa su ne, ma lay sant saa su ne, naam waaye may tegu mooy jaam façon jaam yi nga may jox yi ma koy def comme ni nga ko bëggee.
allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. allahu akbar. ñaan bu am solo di ko julli bi di ko war a wax souvent. incha allah dinañ ci ñëw ndànk-ndànk ci ñaani lu ñu war a wax booy dem def lii ak ainsi de suite, mais lii introduction la, mooy di wax ci importance bu zikri am. naam mu ne yàlla maa ngi lay ñaan allahumma a'inni, dimbali ma yow yàlla, ndax lépp lu nit mën a am ci kaw suuf, réussite boo mën a am ak loo mën a am ci kaw suuf ci ndimbalu borom bi la subhanahu wa taala. nit mënul dara, nit amul dara, nit xamul dara. moo tax kenn warul rëy, waaye kenn warul puukarewu, waaye kenn warul wanewu, waaye nit dafa war a wàcce boppam, mooy at tawaadu, xam ni loo am ci xam-xam, loo am xam-xam, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, am na keneen ku la ëpp xam-xam, moo xam nga ko wala xamuloo ko. loo am na keneen ku am loo amul. foo toll am na keneen ku toll ba foofu raw fa. donc moom moo tax nit ki dellu mooy di dundee zikr, di dundee fàttaliku borom bi subhanahu wa taala, waaye di dundee fàttaliku màggaayu yàlla, waaye di dundee di fàttaliku ni moom du dara. loolu daf koy may macha allah, mooy dundam day am sens. loolu daf koy dimbali ba piège yu seytaane di lal, mooy yàlla da koy suturaal ba da koy moytu. moo tax yàlla di ñu wax naan bul leen fàtte yàlla. allahu akbar. gis nga feebar bu gën a rëy ci feebar yi ci kaw suuf, feebar bu gën a rëy tey buñ ko laajoon tey peut-être kii ne xëy na sida, xëy na kii ne peut-être xëy na lié cancer, waaye déedéet. gis nga feebar yooyu avec le temps mën nañ ko mu ngoog moo xam ñu wàññi dooleem, wala boog sax ñu dindi ko, ainsi de suite. mais gis nga feebar bu gën a doy waar mooy nit ki dund ci kaw suuf, waaye dund boo xamante ni mooy yàlla amul ci dundam, mooy yàlla bokkul ci ay priorité am, mooy yàlla bokkul ci li nga xam mooy programme am, yàlla bokkul ci nga xam moom mooy ay projet am. mooy mu dund waaye fekk xolam dafa wéet, yàlla newu fa. xolam fekk ni borom bi subhanahu wa taala newu fa. kooku noonu moo tax yàlla di wax ca suratu Hashr, yàlla mu ne wala takunu kalladina nasullaha, waaye ngalla waaye bu leen mel ni ñooñu nga xam dañoo fàtte yàlla. yàlla nañ ci yàlla musal. muy feebar bu gën a rëy. yàlla nag teg ci beneen nattu ci kaw, boo demee ba fàtte yàlla rek, yàlla mu ne fa ansaahum anfusahum, mu fàtteloo leen seen bopp ñoom. bi maanaam nit ki mooy boppam day fàtte boppam, ba tax moom jëmmam li taxoon mu ñëw fi dootu ko defati. suñu jëmm li taxoon ñu ñëw fi moom mooy dañoo amoon mission. léegi yow boo fàttee yàlla da ngay fàtte sa bopp, mooy que ni yow sa jëmm fi mu waroon tegu du fa tegu, sa jëmm lu mu waroon déglu du ko déglu, sa jëmm lu mu waroon wax du ko wax, waaye sa jëmm lu mu waroon dund du ko dund. moom moo tax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla ne ko yàlla dimbali ma, ndax lépp ci yàlla la rek. nit amul, nit mënul, yàlla rek a am, yàlla rek a mën. ne ko a'inni, dimbali ma. naam a'inni, gis nga de, a'inni ala dhikrika, mooy ma lay sant, ma lay tudd, ma lay fàttaliku saa su ne. wa shukrika, waaye may kontaan di la remercier, nekk ku reconnaissant. gis nga nit moo tax yàlla ba ci diggante jëkkër ak jabar, yàlla daf ciy wax lu doy waar. gis nga, mais nga mën ko yaatal ci lu nekk, ci diggante nit ak nit, ci diggante mu ngoog ki ngay liggéeyal, ci diggante ki nga xamante ne yàlla di wax naan ca suratu baqara mu ne laa tansawul fadla baynakum, bu leen fàtte mooy ngëneel yu amoon seen diggante. yàlla dafa bëgg nit koo xam ne kuy reconnaissant la. yàlla dafa bëgg nit ku koy sant. yàlla dafa bëgg nit koo xam ne naam day yàlla bu la mayee dafa bëgg ngay reconnaître. moo tax gis nga nit avant muy lekk danaan bismillah, naam yàlla rek ngay tudd. allahu akbar. ndax yow li ngay lekk noonu, jën boobu ngay lekk, ñaata ci ay géej la jaar, ñaata ci ay océan la jaar, ñaata ci ay nappkat xëy na ñoom ñoo ko xëcc, ñaata ci ngelaw ñoom ñoo ko puus, ñaata ci courant ñoo ko puus, yàlla di ko puus fekk ni yow la ko yàlla dencaloon. xëy na jën boobu mu ngi jógee peut-être ba subhanallah, soo xoolee jën bi fu mu jóge, waxuma la sax yow sa dëkk, waaye jógewul sa continent. allahu akbar. fruit boobu noonu ngay lekk, soo xoolee jógewu wax ma la sa dëkk, waaye sa continent sax xëy na jógewu fa, mais yàlla daa di koy tàggat ba fekk ni yow yaa ko war a lekk. allahu akbar. ak nu jaamu yàlla yi bare, yàlla fekk yow la ci yàlla tudd ni yow yaa koy lekk. moo tax nit du am lu dul wërsëgam. nit jarul muy soxore kenn, sa wërsëg rek ngay am. wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi risquha. gis nga loolu noonu ñëw, ceeb boobu noonu naka noonu, gis nga xool ba ci subhanallah, allahu akbar, nga ne yàlla jox la ko, kon nga war a ne bismillah, tudd ci yàlla, màggaayu yàlla. waaye boo paree war a sant yàlla subhanahu wa taala. kuy tudd, kuy sant na sant yàlla. naam
kuy sant na sant yàlla, kuy jaamu na jaamu yàlla, kuy tudd na tudd yàlla, kuy remercier na remercier borom sant yàlla. moo tax gis nga 17 fois ba léegi nga naan alhamdulillahi rabbil alamin, allahu akbar. moo tax waa safara gis nga ñoom waa safara ñoom la leen fa yóbbu moom mooy que ni bañoon a sant yàlla. la ilaha illallah. waa aljanna la leen fa yóbbu mooy sant borom bi subhanahu wa taala, sant yàlla ci seeni bët, sant yàlla ci seeni làmmiñ, sant yàlla ci seeni tànk, waaye sant yàlla ci seen xol. moo tax yàlla ne wala takunu kalladina nasullah, gis nga fa ansaahum anfusahum. gis nga moo tax borom bi subhanahu wa taala di ñu fàttali, ndax seytaane daf ñuy puus pour ñu fàtte borom bi subhanahu wa taala. moo tax gis nga yàlla ne istahwaza alayhim sheytaan, lan la leen defal fa ansaahum dhikrallah. seytaane ba mu ñëwee noot leen, tegal leen programme, ndax seytaan dafa giñ ci yàlla. gis nga ne fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, dinaa toog ci yoon bi dikke leen nag ci kanam, tegal leen samay programme ci ginnaaw, tegal leen samay programme ci kanam, seen droite seen gauche. gis nga fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin, ca suratu Araf. gis nga mu ne xool yàlla wala tajidu aktharahum shakirin. moo tax yéen sallam ñaan yàlla allahumma inna ala dhikrika wa shukrika, mooy ma lay sant. kon julit bi war na toog di mooy sant yàlla saa su ne. moo tax gis nga suba boo yeewoo yonent bi sallam ñu na nga wax li yàlla aar la, na nga jàngal li sa njaboot, say doom, gis nga say sët, na nga jàngal li sa famille. yàlla mu ne qu anfusakum wa ahlikum naaran, gis nga fegal leen seen bopp, musal leen seen bopp safara. gis nga booy génn mu ne na nga wax lii, booy dugg na nga wax lii, gis nga booy lekk, gis nga booy tukki. ndax fépp foo mën ta nekk rek seytaane mën na la fa jaare, waaye nag na nga jàpp ni fépp foo mën ta nekk xamal ni borom bi subhanahu wa taala mën na la fa aar jalla wa ala. moo tax mu muy ñaan seytaan nee na gis nga ñu gën a bari ci jaami duñ la sant, wala tajidu aktharahum shakirin. subhanallah wala tajidu aktharahum shakirin. gis nga yàlla nag ne ko defal lu la ne, qaala xuruj minha madhuman madhura laman tabi'aka minhum la am la anna jahannama minkum ajmain. gis nga safara la leen yàlla denc. yàlla nañu yàlla musal. mooy ñi dul sant yàlla, ñi dul bàq yàlla, ñi dul remercier yàlla, ñi dul ñay nekk reconnaissant ci yàlla, ñooñu safara la ñuy mujj. yàlla na ci yàlla musal. moo tax donc waxtaan wi mbokk yi dafa am solo lool, moom mooy di fàttaliku yàlla saa su ne, di def azkar, mooy zikri yi wàcc ci sunna. waaw nombre bi nga xam ne moom la yonent bi jàngale nga taxaw ci nombre boobu tamit, waaye bu ko dépassé ba jël ay mbir yoo xam ne yokk ko te yonent bi jàngalu la ko sallallahu alayhi wa sallam. te moom la yàlla waxoon ni wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox jël leen lu mu leen tere bàyyi leen. moom la yàlla waxoon ni fala wa rabbika la yuminuuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. lu mu jafe-jafe, lu ngeen nekk ci situation, dellu leen ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yàlla wax ñu ne, gis nga yàlla daal di ñuy wax ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yaasi llahu wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. gis nga chaque fois rek nañ dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. falyahdari alladina yuxaalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. ñi nga xam dañuy juuyog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ moytu kat fitna dal leen wala mbugal dal leen. subhanallah. yàlla ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. gis nga kon nañu yem mooy ci li yonent bi jàngal. waaw lan la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. booy tëdd noo war a def, loo war a wax, booy génn loo war a def, loo war a def. zikr bi ñaata yoon lañ ko war a wax, ban nombre la. gis nga yooyu yëpp moo tax mbokk yi yonent sallam ñaan yàlla ne ko yàlla allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatak, mooy jaamu yàlla comme ni ko yàlla bëggee. ndax mbir mi ñu bari ngi jaamu yàlla, mais est ce que ni ngay jaamu yàlla waxuma la yow nii nga ko bëggee, mais est ce que noonu la ko yàlla bëggee. gis nga moo tax julli dafa war a sant yàlla, di fàttali ko yàlla saa su ne. nit ki bu xoolaate ci boppam rek wa fi anfusikum afala tubsirun, kiimaan bu doy waar sax yow sa bopp rek doy na la mooy waar. yow xoolal yaa ngi yeewu yàlla nga dee bu ndaw, mooy nga nelaw yow instant yeeg 3 heures du matin 4 heures du matin yow foo nekkoon. subhanallah. gis nga ku la gis nga tëdd gis néew, yàlla delloowaat la sa ruux, macha allah, allahu akbar, nga jóg nooy, allahu akbar, ubbi say bët gis, macha allah, di wax ñuy dégg. subhanallah. lu ñu war a sant yàlla ak a bari, waaye nag walakin akthara annaasi la ya'lamun, waaye lu gën a bari ci nit ñi ndeysaan dañoo réer. moo tax ñu war a dellu fàttaliku, ndax kat nun
yàlla nu mu ñu bindee gis nga yàlla mu ne wa laqad ahidna ila adam min qablu fa nasiya walam najid lahu azma ñun dañoo nit insaan gis nga ci nasiya ci fàttel la nekk moo tax yàlla dañu wax naan na ngeen di fàttaliku saa su ne moo tax donc mbokk yi waxtaan bi dafa am solo lool ndax zikr mbokk yi naam ma ne ndax zikr mbokk yi day dàq seytaane booy bëri looy def ay adkaar mooy adkaar yi yàlla jàngale yi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale gis nga yàlla mu ne udkurullaha zikran kathira gis nga tudd leen yàlla astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilay la hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakil subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad gis nga mooy di askar yi wàcc yi ngi yonent bi jàngale nga koy wax yàlla da lay fegal da lay musal ci seytaane ak piège seytaane waaye ak yéene seytaane ndax seytaane moom fu mu bëgg a yóbbu mooy safara mbokk yi moo tax yàlla nañu ya ayuha nnas inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum adu fattaxiduhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir gis nga de safara rek la ñu bëgg a yóbbu moo tax yàlla daal ñuy jox mooy azkar yéen sallam jox ñu protection yi ndax loolu kon zikr day dàq seytaane nga gis koo xam des fois day bëri ay waswaas day bëri ay problème day bëri ay souci yu bëri ci seen souci yi mooy ñàkk zikr moo leen ko jox ñu bëri ci ay stress ñàkk zikr moo leen koy jox yu bëri ci ay problème nga gis koo xamante ni day mel ni dafa yenu àdduna ak li ci biiram mooy que ni zikr moom moo jóge ci moom moo tax gis nga booy def zikr yàlla da lay leeralal mbir yi booy def zikr yàlla da lay ubbil yoon yi booy def zikr yàlla da lay ubbil xéewal naam kon nañuy bari lu ñuy def zikr ndax booy zikr mu ngoog annahu yutriru shaytan wa yaqma'uhu wa yaksiruhu allahu akbar zikr tamit annahu yurdi rahman azza wa jalla yàlla dafay kontaan ci yow lii rek doyoon na bii rek point bi rek doyoon na yàlla day kontaan ci yow yurdi gis nga yàlla radiyallahu anhum wa radu an yàlla day kontaan da leen gërëm kon nu mu gërëmee sahabatul kiram radiyallahu anhum ñi nga xam dañoo tegoon seen tànk foo yonent bi tegoon tànkam sallallahu alayhi wa sallam yow mi tamit ñëw ci seen ginnaaw foofu nga war a teg sa tànk moo tax yàlla wax borom subhanahu wa taala gis nga lu mu ñu wax ca suratu baqara mu ne gis nga bu dee gëm nañ de fa in amanu bi misli ma amanu bi faqad ihtadaw bu dee ñun teg nañ seen tànk fa ñun tegoon seen tànk rek mu ngoog yàlla kontaan ci ñun kon bëgg nga yàlla kontaan ci yow mu nekk lu jafe ndax nag ne man bëgg naa ci yàlla gërëm naa yàlla loolu ñun ñëpp mën nañ ko wax waaye li gën a jafe mooy retour bi yàlla ne man gërëm naa la moo tax mbokk yi kon ma ne waxtaan wi day am solo lool ñu ciy dem ndànk-ndànk incha allah mooy di fàttaliku borom bi subhanahu wa taala di bari lu ñuy def ay adkar naam di bari lu ñuy def ay dhikr waaye di bari lu ñuy fàttaliku borom bi subhanahu wa taala loolu day tax yàlla day gërëm da lay gërëm day kontaan ci yow te bu yàlla kontaanee ci yow waa ku la mereeti lan la lay njariñ bu yàlla kontaanee ci yow xamal ni sori nga mooy piège seytaane bu yàlla kontaanee ci yow sori nga merug borom bi subhanahu wa taala waaye jege nga yërmande yàlla jege nga aljanna sori nga safara yàlla na yàlla kontaan ci ñun ñëpp yàlla na yàlla kontaan ci ñun ñëpp yàlla na yàlla bég ci ñun yàlla na yàlla gërëm ñu yàlla na yàlla saxal ñu mooy que ni mooy ci yoonu aljanna yàlla may ñu sabaat yàlla may ñu saa su ne ñu koy fàttaliku saa su ne suñu xel di dellu ci moom saa su ne ñuy def ay adkaar suñuy toog suñuy jóg suñuy tukki suñuy voyage suñuy dox suñuy daw suñuy lu nekk moo tax gis nga yàlla ba muy wax naan mu ne ñi nga xamante ni alladina yazkuruna allaha kañ qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim gis nga mooy di fàttaliku yàlla di tudd yàlla bu ñu taxawee bu ñu toogee bu ñu tëddee yow mi taxaw amuloo lay yow mi toog yaa ngi dawal taxi yaa ngi dawal oto tuddal yàlla yow mi taxaw sa liggéey taxaw la tuddal yàlla yow mi toog tuddal yàlla yow mi feebar sax tëdd gis nga ñett yooyu yëpp nit ñi la ñuy fàttaliku borom bi subhanahu wa taala kon nañuy fàttaliku yàlla mbokk yi saa su ne ndax nit ki buy fàttaliku yàlla day jege borom day jege yërmande borom bi subhanahu wa taala day jege aljanna comme ni ma ko waxee te booy fàttaliku yàlla di def ay azkar yàlla da lay bëgg ma ne bu la yàlla bëggee waa mere keneen lan la lay njariñ bu la yàlla bëggee da lay protéger bu la yàlla gërëmee da lay boole ci awliya am moom mooy ay xaritam ñoo xam ne moom moo leen tànnal boppam te bu la yàlla boole ci ay xaritam macha allah ñooñ la yàlla di wax naan wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun gis nga boo demee ñu koy mujjee ñuy arrêté fi incha allah ba sax boo tollee ci sakaratul mawtu di dee inna alladina mu ngoog yàlla di wax naan ñi nga xamante ni allahu akbar buñ demee bay faatu allahu akbar bay faatu naam boo demee sax bay faatu yàlla da lay taxaw ndax lan mooy yow da nga gëmoon yàlla da nga ne woon yàlla mooy sa borom ba pare nag tegu ci yoon bi
macha allah di fàttaliku yàlla waaye di dund nag mooy que ne ndax yàlla kontaan ci yow teg sa tànk nag mooy fi ko yonent bi jàngaloon moo tax yàlla di wax gis nga soo delloo ci suuratu Fussilat tàmbale ca verset 30 allahu akbar ba wàcc yàlla di wax naan inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu allahumma jalna minhum ya rab gis nga ñii ni de nee na tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun allahu akbar buñ demee ba teewlu sax ci sakaraat yàlla da leen di day leen di gërëm subhanallah ñu leen bu leen tiit bu leen jàq allahu akbar yónni malaaka yi ñu dalal leen ne leen seen dëkkuwaay kay mooy aljanna bégloo leen ñu jox leen annonce boobu noonu ndax ñoom yàlla moo doon seen xarit nahnu awliyaukum fil hayati dunya ndeysaan yàlla moo doon seen xarit yàlla moom subhanallah gis nga yàlla moom moo doon seen xarit ci kaw suuf yàlla moo doon seen wali gis nga de yàlla moo doon seen wali allahu akbar moo tax yàlla di wax ca suratu Araf ba léegi mu ne inna waliya allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin gis nga yon sallam leeral ni yàlla moom mooy xaritam yàlla mooy waliyoom gis nga de kon yàlla mooy wali kon del tudd yàlla ndax yàlla boole ci ay waliyoom moo tax yàlla ba muy wax ca suratu Shura gis nga ba mu laajee ne leen am ittaxadu min dunihi awliya fallahu huwa alwaliyu wa huwa yuhyi almawta fallahu huwa alwaliyu wa huwa yuhyi almawta wa huwa ala kulli shay'in qadir gis nga kon mooy day def ay adkaar yàlla boole la ci ay xaritam boole la ci ay waliyoom macha allah yàlla moo tax mu ne gis nga ñooñ moom mooy seen xarit ci àdduna waaye nag ak yawmal qiyaama nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil axira ndeysaan yàlla di la bégal ne loo bëgg di nga ko am aljanna walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma taddaun fan la jógee nuzulan min ghafurir rahim allahu akbar gis nga kon mbokk yi booy looy tudd yàlla di looy def zikr yàlla day kontaan ci yow da lay dàqal seytaane macha allah yàlla na yàlla kontaan ci ñun dàqal ñu seytaane yàlla na yàlla bég ci ñun may ñu mujj bu rafet bés bu ñuy gaañu ñu bokk ci ñooñ nga xamante ni duñu macha allah duñu fàtte yàlla bal dañ koy fàttaliku waaye pour nga mën a fàttaliku yàlla boo demee ba nekk ci sukuraat na fekk ni kat yow avant sukuraat yaa ngi doon fàttaliku yàlla na fekk ni kat avant sukuraat yaa ngi tegoon sa tànk mooy ci jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na fekk ni avant sukuraat mooy sa dund naam bokkoon nga ci ñooñu nga xamante ni mooy fu ñu tollaan bu ñu taxawaan bu ñu toogaan bu ñu tëddaan yazkuruna allah dañ daan tudd yàlla fekk ni yow avant sukuraat avant ngay dee avant malakul mawtu di ñëw dernier invité fekk ni sa dund sa programme dund sa projet dund bokkul woon ci sa projet dund mooy lan mooy ñooñ nga xam ne yàlla tudd na leen ne mooy ñoom ñooy ñu fàtte borom bi subhanahu wa taala wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun gis nga ba mu leen tuddee rek ci saasi rek la ñu wax mooy waa aljanna ak waa safara donc ñi di tudd yàlla aljanna waaye ñi fàtte yàlla ñoom safara mu ne wala takunu kalladina nasu llah wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون اللهم اجعلنا من أهل الجنة يا رب اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب
اللهم اجعلنا من الذين يذكرونك قياما وقعودا وعلى جنوبهم اللهم اجعلنا من أوليائك الصالحين يا رب الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم نجنا من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن ظلم الظالمين ومن فسق الفاسقين ومن عداوة أعداء الدين والإسلام اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين المخلصين اللهم اجعلنا من الذين يذكرونك دوما يا رب اللهم اجعلنا من الذاكرين الشاكرين برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة